sama maam moom la moo tax ñu sàkk lépp sallallahu alayhi wa sallam su ma neexee mu jóge ci moom jóge ci rakkam ji Ali Abi Talib jóge ci soxnaam Faatumata Zahra ba ci man mii toog ba ci sama doom bu jigéen Faatumata Zahra ba ci ki ñu tuddee Sëñ Touba ak ki ñu tuddee soxna Maam Jaara man naa ko te kii xam na ko su may lim sax damay réeram tal ndax du ma bëgg nit ñi jëlaat ko waaye bu may lim ci wetam damay lim sama maam moomu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla neex kaay tànn ruu yi ñu ngi nii ci magasin bi mu tànnee ba pare dafa woo Sëñ Tuubaa ne ko kaay tànn ndax yow rasulullah yaa tax lépp am yaa tax ma sàkk lépp kon yàlla suñu ko ñimee dañ ko war a ragal waaye bu ñu amee fu ñu koy ñimee tuuti wala fu ñu koy maame dañ koy wan ne ko hee kon yow yaa dindi ci yow doon kii di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg yow fi ma départ noo tudd ma jimbi laay du dégg nga fi ma déparé del xool am na fu ma jóge woon am fu ma tëb am fu ma dugg du gis nga fa ma déparé ci man ak moom li nu bokk bi mu tànnee ba pare moom mi tax ñu sang ñu tànn lépp moom alachim dañu koo indi bi mu paree mu woo Sëñ Tuubaa ne ko kaay tànn Sëñ Tuubaa ñëw bàyyi fa magasin bi tànn ci li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tànn ne man lii mu tànn xalaat naa ni lee ci gën boobu maamam Cheikh Ibra anamu te Adama ak Awa ganeegul àdduna ndax rasulullahi du bi mu juddoo la yàlla jëflanteeg moom yàlla dafa jëflanteeg moom laata mu jaarale ko ci nit tey tagg fi mu koy jaarale di ko tagg sunu maam Ibrahima di ko tagg ba ci ab juddoo ba ci yaayam Aminata kon nag loola moom bi ñu ñëwee ne Sëñ Touba kay tànn Sëriñ Touba bi mu tànnee ba pare dafa woo Cheikh Ibra maama ne ko Cheikh Ibra kaay ndax jataay bii day jataayu sunu borom ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibra ne bëreet di ñëw lu ko Sëñ Touba dénkoon lan la Sëñ Touba nga ko dénk benn géej bu ko sunu borom dénk mu sàmm ko junni at moom la dénk Sëñ Touba kon Sëñ Touba moom la Sëñ Touba dénk Cheikh Ibra maama mu jur sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu jur sëñ Ablaye Fall mu jur sëñ Modou Ablaye Fall mu jur ko moom te mu nekk Cheikh Fall ñu ne waaw mu ne Cheikh Bintu Sow dina ma régleel sama ginnaaw mat na ma taxawaay ci sama ginnaaw tubaarkàlla macha allah muy moom tey laa ko ma sa sàll Cheikh Bintu Sow mat na ma taxawaay wax koy nit wax ko ku ne ma xool rakkam yi tamit àndandoo ak moom barki démb dama koy xool mu yàgg ma ne ko sëñ bi sa baaraam bu ne sa rakk sa wee bu ne sa rakk sa karaw bu ne sa rakk sëñ bi sëñ Modou Ablaye sa rakk yi àndandoo ak yow muy sëñ Maamun di sëñ Suwaybu di Abdou Xafoor di sëñ Laat di kum ci mën a doon duma lim dañoo àndandoo ñoom ñii ma di xool ni ma leen gisee kenn ku nekk di jëmm ci sa jëmm kon kenn kii baaraam la kii loxo la te loxo ku jàpp benn baaraam jàpp nga loxo ba yëpp sama baay bi mu ñàkkoon a dégg wolof yëpp daf ma woo ne ma loxo ku jàpp benn baaraam jàpp nga loxo ba yëpp damaa jóge Mauritanie jël sa ndey fii waaye aw xeetam tey ñooy samay mbokk ndax damaa dugg ca ñoom maa ngi ci tànn Cheikh Ibra de Cheikh Ibra di bàggante diggante géej googu mu dem mu ñëw mu ne sekk géej gi naan ko muy géeju laa ilaha illallah Baay Faal laa ilaha illallah la am ak ñu ne bëggul dara liggéey mooy mujjee lekk mooy mujjee naan te suuf lay doon رباه لا إله
ndey faal jaaxlewu nooy faal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha kon yàlla moo mën a cërale laa ilaha illallah doomi Cheikh Ibra jaayu laa ilaha illallah sëtub Cheikh Ibra jaayu laa ilaha illallah doomi limaamu jaayu laa ilaha illallah sëtub limaamu jaayu laa ilaha illallah sëtub Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jaayu waaye ñun dara dese wuñu. waaye sëñ Abdoulaye Fall Ndar mais daa wax ne man maay jiilu bu njëkk maay jiilu bu mujj ci laa jëm. waaw loolu suñ Fall wax suñ Fall Mbàkke suñ Fall nag waaye yi fi daan niroog moom loolu la moom waaye noonu wax na jiilu moom mais doon wax ak boromam ndax yi fi daan niroog moom de moom. waaw waaye sikkaral ko sikkaru waaw. La ilaha illallah la ilaha illallah فنوديت يا جيلاني أدخل لخدرتي فنوديت يا جيلاني أدخل ولا تخف
وخالت الأولياء جمعا بعزم أنت خطب على جميع الأنام سختي لنا قلت كوفو سمعت ما نتخولي إنما الخطب خادمي وغلامي لا إله إلا waaw noonu la xam nga yàlla lépp doy leen yàlla lépp doy leen médicament bañ liggéey ca France mooy dem Kenya mooy dem Japon mooy dem New York waaw te médicament booba mooy faj fépp maanaam connexion laa ilaaha illallah mooy li suñu borom naan waxtasimu bi hablillahi jàppaleen ci buumu yàlla gi du buum ngoy gis du corde waaye fi xam nga alxuraan maanaam suñu borom doo wax sax ne professeur la ndax boo ko waxee bakkaar day am ndax mooy jàngal professeur yi waaye wàcc ci xelam doomu aadama ba am niveau nit mu sawa bi nit am ba mën a wax ak moom ba li mu bëgg a wax nit mën koo dégg ndax nit déggam ci professeur la yam moo tax mu ñëw nekk professeur ci moom di ko jàngal ne ko jàppal ci buumu yàlla gi waaye du buum ngoy jàpp du buum waaye yàlla segam moom moo sàkk lépp moom war naa xam buum moo tax mu xam ne nit xam-xam ci buum la yem mu ne ko jàppal ci buumu yàlla gi mu ne mu teg ci nag waaye wala tafaraxu loolu mooy loolu dafa wax ba noppi indiwaat beneen nga xam ne day mel ni aaya bi dafa am beneen aaya bu sosu ci biir aaya bi te aaya bi daggu moo tax mu ne wala tafaraxu waaw daa koy dëgëral takkit ko daan nag bu leen tàqalikoo nag waaw mooy tàqalikoo yàlla du nekk di wax ay détails naan kii xaadir la kii laayal la kii ñeseen la kii wahabis la kii salafis la kii daayis la déedéet day wax rek ne lii moo leen boole waaye nag ak lu mën a xew bu leen tàqalikoo ndax lii waaw noonu moom suñ borom noonu lay waxee parabole la day kii waaye nag yow nit ki nag yaa ngi ciy dugg na di ko détaillé boo gisee wala fi nee na montre baax yëpp bokk heure Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na ko yàlla doon ay leer dafa wax ne wolof lu mu la wax xool ko waaye lu mu la lépp dëgg la mu ne montre bi baax yëpp bokk heure xam nga ci suba bi Serigne bi soog a agsi Serigne Jibril bi soog a agsi jox ma kaamil boobu Serigne soñ mu indaaleel ma li gën a rëy àdduna àllaaxira li gën a rëy ci àddina gën a rëy àllaaxira muy kaamil alxuraan mu jox ma ko mu indaaleel ma ko fase ko ak kóllëre ak man ak njabootu maam Seer Fall ak njabootu suñu Moodu Ablaay mu fasante ko man kóllëre muy kaamil bi muy kaamil bii moo la fasante man kóllëre kii moo ma gënal milliard wallaahi moo ma gënal ay milliards nii mu toll nii nga teg balance nii teg nii kaamil bi balance bi nga koy sotti jamaa ban équilibré barke Seer Fall ki laay jël kaamil bi laay jël ndax kii suñu borom denc na ci loo xam ne ay ayat yoo xam ne ak loo xam ne waxuma sax nga koy jàng waaye nga seelal ko rek teg ko rek fi barab bi ko seelal rek loo bëgg suñu borom defal la ko ci barke kii am na ay aaya ci nekk yoo xam ne mel li sëriñ bi doon ñaan ci suba wen yàkkam la si nekk kafaru kooku boo koy wax cat lu dugg jëru takk téere jëru sangutu alam nazara boo koy wax wërsëgalay dikkal wu waxam dootu dakk lii laa fi xurees boo koy jàng doo ñàkk dépense doo bekkoor kenn du la yërëm am na si ay yoo xam ci wërsëg lay dox boo ko waxee ñaari wala juróom-ñaari yoon dootoo jeexal mag ñi moom lañ yoroon moo tax Sëriñ Tuubaa ne kitaabu kanzi wala hadis wala hadam laa jamu fiddatu wala jamu zahab nee na kën koppar forum mooy alxuraan mooy hadis mooy adab ay kooku beneen branche la mu ne waaye du moom du urus du xaalis wala nee na lii mooy koppar forum ñoom secret bi leen yàlla secret
bii la leen yàlla joxoon muy alxuraan fi ne dem nañ ba nasaraan si ñi àttewa ci wàllu àdduna léegi ñi ngi ciy tibb di ci àttew waa ñi nga xam ne médecine fii la ñuy gëstu léegi recherche scientifique yi professeur universitaire yi fii la ñuy gëstu léegi ñi nga xam ne ñuy dox ci wàllu économie fii la ñuy gëstu léegi tamit surtout Youssouf rek loolu mënoo indi ci wàllu économie lu gën a taxaw loolu waaw ak université boo mën a génne moo tax alxuraan dafa dajale lépp am na sax ay matières yu ci nekk yoo xam ne nit ñi trouvé guñ ko amagut ci àdduna te ba àdduna tukki duñ ci àgg ndax yàlla dafa tiim àdduna nit tiime ab layu nit tiime ab layu di tànn ceeb nga tibb liibaru ceeb def ci nga lu ci ne da nga koy gis noonu la yàlla tiime àdduna waaw kooku bi sëriñ bi ñëwee nag indi téere bi ñuy waxtaan ci laa ilaha illallah ak baaxam ak laa ilaha illallah li ci bàyyi laay wax ak maam Seeraan Fall li mu ci wax ak li ci alxuraan wax ñu ciy waxtaan yow it nga ñëw waxtaan ñun fan yemal waxtaan wa fa nga tàmbalee waxtaan wa loolu moo tax ma ne connexion yi montre baax yi bokk heure moo tax ma wax la loolu wallaahi waaw te man xawma lu ma wax lu waaw damaa départ rek di nuyoo ak yow taxawoon fa nga tàmbalee di war a dem te ci yow laa nekk te ci yow laay wàcc tamit taxawoon di waxtaan ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ak sirru yi ci nekk ak mbóodi fan taxawoon ci suba du nga ñëwee fi nga tàmbalee fi nga duggee kon montre mi naa montre baax yëpp bokk loolu laa doon kii jërëjëf maa ngi jéggalu bu baax na jërëjëf Fall ah sikar si nga fi man kay damaa dabe waaw man kay fi nekk nii li fi xew yëpp lañ ma indi la léegi nag mbir maa ngi noonu léegi bi ko sëñ Touba wooyee ne ko kaay limal dagg nag waa eggale déedéet sëñ bi nii connexion bi nga wax la kilifa kenn du ko dagg kenn du ko dog déedéet xam nga démb waaw dañoo dem siyaari ji sëñ Abo mu sëñ Fallu waaw ba mu agsee mu fekk jóg na bay wekk ak escalier yi waaw mu nan dëppaat mu waaw ma ne ko xalaatuma xalaatu loolu ma ko may sa bopp xalaatuma su ma la dëppee rek sëñ Fallu laa dëpp te su ma dëppee sëñ Fallu man sama dëpp xaj na ci mooy ràññee la ma waxoon sànq ma ba ca kër sëñ Siidi ma ne ko ràññeel ràññee da ngay ràññee da ngay ràññee waaw kilifa bu jógee doo ko dëpp waaw ku toll ni sëñ Fallu sëñ Abo te xalifa sëñ Fallu lu ma bokk ak moom muy juróom dallu ma dem dëkk bu jigéen dëkk ko masawu ngir mbokk du ma xool mbokk ga ak lu mu oyof ne bëgg a dëpp téye sama loxo ma ne ko xalaatuma waaw téye na sa loxo pour duggaat ci salle bi ne la doo dëpp nga ne ko doo dëpp waaw ndax ñoom buñ jógee ñoom duñ jóg buñ jógee rek ci programme la ñuy jóg waaw waaye ñoom suñu tubaab ne ko mu ne ko damaa bëggoon bi mu joxee boobu suñu tubaab ba noppi mu ne ko ma tas la takkaat la wala ma bàyyi la da nga meloon ma roofat la xam nga roofat tas takkaat ak roofat mu ne ko mbàkkee tas ma takkaat la waaye sëriñ bi ak loo mën a doon boo ñëwee ci moom cër ba nga am dara yàlla jox dala koy bàyyee ba noppi doon la defal lam lay defal nga boole ko sëb cër doon gi nga doon sëtu Seex Abdul Xaadir Jilaani doon dara sallallahu alayhi wa sallam loolu Seex Bintu Fall yoonam néew ji mënu ko programmer loolu yàllaa ko programmer ah sëñ Jibril mii Seydina Jibrilaay mii doon gi mu doon sëtu maam Seydina Limaamu Almahdi al Muntasar loolu man mënuma ko programme fekkiwuma ko saa yoon néew ca waaw loolu moom du mbirum nit mbirum yàlla xam nga yàlla ko jagoo kon léegi li nekk mooy la nit ki doon ca la mu doon loola mbirama yàlla ko defal waaye la nit ki programme ba nit ki suivre nag di ko suivre ci ne man toolu suñu borom bi dafay yaatu waaye nag man bunt bii laay suivre dégg nga di fa yéege sama borom di fa dolli ko ci sama borom du tax nag maanaam la mu doonoon mu ñàkk
du tax lam doonoon mu ñàkk ndax mbaaxaan Jóob moom Lat Joor Jóob mbaaxaan ba mu jaayante ñëw sëñ Cheikh Ibra wax ko Cheikh Ibra yóbbu sëñ Tubaa sëñ mu ne ko jéggal nañu tudd ne ko Abdul Xafuur jaam bi ñu jéggal waaw booba teewut Abdul Xafoor mbaaxaan Abdul Xafoor la tudd moo tax si Musaa nga nang yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur yaa tax mu sànni yetu nguur yooyu yetu ngëm di laaj pexe moom mbaaxaan moom Lat Joor taxut maanaam mu ñàkk doon doomi Lat Joor ga teewut ba tey Lat Jooree baayam wallaahi teewut ba tey am na càll la gu rafet dëgg la am na juddu bu rafet am na ngar mi mooy jom rek mooy koo xam ne borom jom la borom jom waaw am na ko waaye teewul nag ñëw na ci Cheikh Ibra boo ko Sëñ Tuubaa boo laal ko Cheikh Ibra dolli ko waaye Cheikh Ibra lam yoroon du ko nangu ci da koy dolli jërëjëf Fall maa dégg fi loolu nag moom sërif nga ci Xasan ak Xuseynu ci Faatimata Zahra ci Ali ibn Abi Talib ba ci Sayyid Abidin waaye nga ne Cheikh Ibra Fall moo ma doy moom laa jaayanteel wala jaayantee de loolu du yàq sax sërif du tee sax sërif day dox waaw moo tax bi ma waxee moo tax bi ma waxee da ko dul yàq sax moo tax bi ma waxee fii ci weeru koor awalan bis bi njëkk ci weeru koor waaw fii ci néeg sëñ Modou Abdoulaye bi ma ne Cheikh Ibra Fall jox na la ab cër ci ay cëram jël sama kaala jox la ko yebuma yàlla ndax sama néeg baay bii foofu laa génnee sama wajur yóbbu ko fa mu noppaloo ca aljana dégg nga kon wóor na ma man dana ma fi jële yóbbu ma foofu fa may noppaloo yàlla na yéex waaye su ma yeboon yàlla du ma ne yàlla jox na Cheikh Ibra jox ma la kaalaam te booba man boobu maa ngi lay soog a xam kon lu mbir bu ñëw la rek nga xam ne yàlla dama ci am ndigal ci Cheikh Ibra wax ko waaw nit ñi nag nit ñi jàpp may leen sërif ci boppam muy Sidi Yaxya Aydara ci boppam bu ko neexee moom ci boppam day seexale ndax bu ñu waxee ak Cheikh ci Sénégal xaadir yi ñoo fi njëkk a seexale bu ko neexee bu bëggee oto bu rafet comme ni ko nit ñi bëgg nga xam ne ñoom loolu lañ ca gis jàpp nañ ne rek ab seex mooy oto bu rafet ñoom lañ ca gis moom buy doxee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sama maam dina ko am ndax sallallahu alayhi wasallam ku ñuy teral ci àdduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax ak ku ñuy teral ëllëg kon bu la ca boolee nag yàlla dogal nga bokk ca kon boo ko doxee teraanga dañ ko am boo bëggee seex kay seexal ay nit waaye yàlla moo la boole ak Cheikh Ibra Fall nga bokk ci njabootu Cheikh Ibra jërëjëf Fall loolu lu wér la moo tax moo koy seeral sa mbokk mi su mbokk mi jërëjëf waaw bëgg nga wéyal waxtaan wi waaw kay li ci des sëñ Cheikh Sey moom suñu Souhaïbou waaw di sama sëriñ du ma wax sax sama wayjur ndax bu ma nee sama wayjur damay juum ndax sama sëriña ndax dañoo jaay njureel gi jënde ko taalibe waaye bu ma neexoon nag ne sama wayjur sama baay dëgg la ci taxawaayam ak borom kër gi ak fa ak ma xam seen diggante ñoom booba ñu ñaar ñëpp dese nañ kàttan ci saayir mi ngi mel tey ma taxaw ak sëñ am sa moomu doomam nekk ànd ak moom booba ñoom ñaar seen ànd noonu la meloon gis na nekk mën ngaa daw boobu 200 mètres ci ñoom ñaar ci saahir ñu ànd ca loola ba lii agsi waaw ñu dem fa mu wax li mu wax wallaahi yëkkatiwaat la ne àndal ak moom wax li mu wax nee naa la fu ñu dem yaa ngi dégg àndal ak moom daf ma ni topp waaw ko di nga àgg te doo am pat loolu lépp muy defaru sëriñ bi waaw di boole ak sëriñ bi waaw ma bëgg loolu nit ñi sama diggante ak yow leer loolu nit ñi te dina leen leer waaw waaye yàlla defaat leneen jotaayu sang bu tedd bii xam nga tey mënoon na laa fekk mbuur wala mu fekk la feneen
waaye jotaay bu mel nii damaa wax ci màggal gi waxaat ko fii léegi lu Sëñ Sidi Muxtaar doon ñaan la waaye fii la nangoo wala am na ci lu nangoo fii màggal Tuubaa ren defar naa ko sëriñ bi njabootam ñëw nañ fii ànd ak sëñ Lamine Fall jàng nañ fi sikkar nañ fi façon sikkar bu nekk mboolem këri mboolem turux yëpp waaw jàngi fi mboolem jàngi turux yëpp waaw fii lañ màggale ba màggal ki jeex kon nag moom nag sërif mu ñëw fasante man ak wëldëre nee naa ko lii ak ñëw la waaye ngan gi dama koy waajal waaw dama koy waajal dañu koy waajal ndax moom bu dee njaboot maam si daal limaamu dugg si ci dëkk bi heure bi waroon naa fekk ñëpp xam ne mi ngi ci dëkk bi waaw buy dugg si ca buntu Touba war na ñoo xam ne mooy dugg si xam naa la de waaw xam naa ne ñoonu nga koy doxale waaw te dinaa ko wax sëñ Muntaxal Basiir mi sëriñ Touba waaw dinaa ko xamal ne ko moom mi dina ma gane si waaw kon nag loolu yaa ngi ko wax sëñ Cheikh Jëmb Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall di sama sëriñ te loolu dinañ ma ko nungul waaw moo tax may la sant nag yow it sëriñ ci teraanga ji nga indi ànd ko ak ndax jëmu tedd ji moo tax nga indi teraanga ji daa nga ko fi indi ba biig indi nga ko fi waaye bi ma la waxee ne la dama am gan wax la ki ma doon nga indi say teraanga indaale ko ngir sang bu tedd bii kon nag yaa ànd ak soxna Kumba mais nga xam ne mi ngi sawet di la jàppale guddeeg bëccëg mi ngi may jàppale bëggul lenn lu dul may ngërëm jàppale ci sa wet saa yi rek baatin kon sëriñ bi teraanga ji Chérif a fi indi ak soxnaam nga ñaanal leen lii néew na lool jërëjëf sëñ bi lii néew na lool aan ay dara jërëjëf li ma maa ngi toll woon ci Cheikh Ibra bi ko sëñ Touba wooyee boobu mi ngi koy sàmmloo géej gi mu ko doon sàmmloo sëñ Touba sàmm na ko junni at muy géeju laa ilaaha illallah Cheikh Ibra di ko sëñ Touba sàmmloo munu ko faa bàyyi ñëw mi ngi war a ñëw te lañ ko sàmmloo buggu ci am yaraange buggu ko faa bàyyi ñëw mu bàggante ni nii war a ñëw war a dellu xool fi ñu ko wooyee mu ne set géej nga naan ko daal di ñëw àndandoo ak ñëw bi mu agsee sëñ Bamba da ko ni Cheikh Ibra mu ne waaw mu ne ko ruu yaa ngi nii magasin baa nga nee rasool laay tànn na lii tànn naa lii mu ne ko sëñ Touba damay tànn ci li nga tànn daal di tibaat tànn ci li sëñ Touba tànn kon lu ma fi indi tey tubaab bii defar portable bii nga waxtaan ci léegi jóg génn aw nii nga xëy ñun la na nga waajal li nga tegoon ci ëtt bi na nga ko fat ndax dina taw ëllëg 8 heures ci suba 7h25 8h moins 20 gisuloo naaj nga gis naaj bi commencé jóg jant bi 8h moins 10 mu commencé ngelaw naaj bi jotoon na génn réer xiin ñëw nga ni kon de li ma tubaab bi wax dëgg la fan la ko teg kon yow yàlla may na la ci sa juddu ci fi nga bokk ak ci moom fi mu bokk loola yàlla wanloo ci nit wala lu ne ci nit nga yokk ko wala nga teggi ko ndax lu tax kii jaarul fi ñuy jaarale góor pour mu war a mën a doon imaam mu wëlbati ko mën a boole bii xam-xam gis ko kon am na beneen xam-xam bu nekk ci biir bu ñuy doxale neneen bu dul loolu tubaab jël lépp te moom loolu ci calcul la ko teg te ñun nga war a toog yàlla wu am lum la wan léegi def ci yow loo xam ne nga wéeru sa maam faj ko mu defaat ci loo xamee ni da ngay dem ba ni xanaa yàlla dama jox kun te dafa am ci juddu yàlla mooy tànn moo jagle fi nga ne Cap Vert gépp boo fa duggee yàlla moo jagle sa kër maam yàllaa jagle sa maam kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara kon nag boo jógee tey gii ñëw fii ci kër sëñ Cheikh Bintou Fall bu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar soo gisee ma di ci am précision toujours dama naan bu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar parce que nun ginnaaw sëñ Ablaye Fall gisatuñu ku dul sëñ Ablaye Fall ku dul sëñ Cheikh Bintou
ndax nit man ngaa am ñaari fas nga teg leen ba ñett nga jóg war a xare ji mais mu wóor la ni fas wi fasu par la agul fenn te nit ñaa ngi toog lu bari jarul a wax na ñu xaar ba wax ko jot kon bu ma dellu si waatee ci géeju laa ilaaha illallah jooju Cheikh Ibra tànnaat ci maa ngi déparé woon ak yow fi ma toog ak ci li ma ne moom la sëñ bi indi man li ma doon ci sama ndigalulu waajur bi mu jógee Mauritanie ñëw dugg fii Sénégal daf ne du ma yëkkatiwaat lenn lu ma fekk waa kër sëñ Touba yëkkati ko di àndandoo ak sëñ Saliou Mbacke ba ku ne xam leen boo demoon tey si sëñ Jiili mu Daaru Salaam fee mu toog di xalifa ak ba mu tàggoog man di dem France ne ma maa ngi dem woowaat ma téléphone ne ma man de toog naa ci palaasu kaay dee diw jóge na fi yaay toog mu ñëw toog doonub xalifa fii ci Daaru Salaam Touba dafa ma daan wax ne ma lu nu soxla ci sëñ Saliou Mbacke di ko doxloo mënuñu koo àgg mënuñu cee àggale dañuy ñëw ndànk ci sa baay Chérif Abidine Seydi Abidine ñëw wéet ak moom ndànk ne ko nangam ak nangam nangam ak nangam ak nangam ba moom ni nu bokkee benn quartier mu jëkk fa jël soxnaam jëkk faa am doom ñu dëkkandoo ci benn quartier jigéente naa ak moom jigéente goo xam ne xawmoon sax lii ci yoonu sëñ Tuubaa ndax boo gisee ma tudd nit damay tudd li may wax day am ay seede bokkul ak seede seeni mbuur fu ne waaye dama di war seede Tuubaa nga ñëw fii sëñ bi xamal ñu ne da ngay ñëw ñun ñu xam ni mu lay teeroo ak ni mu la war a teel bis boo duggee fii di ñëw fii sa ngan bu rawul nganu président de la république ndax président dina ñëw ay nit du mooy ne du ma jóg ndax nit dina far ak ñàkk far yow nag dangaa judd ci laa ilaha illallah dox ci laa ilaha illallah fekk si laa ilaha illallah kooku catholique yi ndegam ñooy joxe seen église ñu julli ci Masaalikal Jinaan kon nag fi mu nekk ni ñëppay sa gan googu ganu ñëpp lay doon oto bi la indi doo ci wàcc ba ci buntu kër gi du la indi ba ci kër gi ngaabu la lay wàcce ñu àndandoo ak yow indi la ba ci kër kii yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam sa barke maam barke maamam sama barke maam donc kon loolu laa la indil sànq ne la tànnu Cheikh Ibra waa léegi nag àdduna boo doonul nandite sëñ bi basin bi jasneer bii nga sol doo ko sol kon danga koo war a sol sëñ Cheikh Bintu mi la ganale war a waye fe sol nii perkaal bii mu sol moom laay sol ñëw ci moom waaye yow boo ñëwee tey ma dindi sama mbubb bu ma bëggul woon a sol tey sol ko tey jël kaala gu ma gàlle ma yëkkati ko ñëw daal di koy teg tegoo ko ñëw fekk si la yow mii ma ñëw nag toog fii ci suuf ci wetam moom mii xam nga lu ma bokk ak yow sa maam Mahdiyu bi mu waree gane àdduna yàlla may na nit ñi fii ñu gis ne dafay gane àdduna góor yàlla yi fu ñu xool ne fii lañ war a jële soxna fii la Mahdiyu war a judd fii la war a gane àdduna dem nañ fa jël nañ fa soxna kenn ku nekk ku am doom foog nga ne yow mii am nga ci yàlla loo xamee ni yàlla jaaralee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jaaralee ci baayam jaarale ko ci Aminata foog nañ ne foog na ba ci Alimatu Saadiya ma ko war a nàmpal foog nañu ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk yàlla wan na la ndax yàlla daf ñu may lu ñu koy xool lu ñuy xool ak lu ñuy xamee ak lu ñuy gisee daf ñuy bàyyi nag benn diggante interprétation tuuti ngir sunu ragal di am fu muy yem nit bañ ne maa xam yàlla waaye yàlla wane na sa maam bi muy ñëw
ku ne bëgg koo jur ndax rasulullahi am na ñu gis ne war na mën a ñëw ci jamono te ku ne bëgg na koo jur waaye yàllaa koy jaarale fa mu koy jaarale ak ban waxtu la koy jaarale waaye léegi nag kooku di ñëw war a judduwaat juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ma wóllërente ak jëkkëri soxna Aji Awa Diallo bu mairie bu Mbuur ci borom këram laay sëñ laay Moxtaar li ma lay xamal mooy rasulullah yi dafa ñëwaat taxaw di sa maam yëf mbir kenn du ko laam-laamee dafa am leen lox dafa ñëwaat di sa maam su ñëwee di sa maam nga taxaw fii yow ab shérif nga kon man nga fekk ma man may ab shérif te giñ naa ci xaadimu rasul sama yaakaar yi tey ak ëllëg ma tegu ci yoonu Cheikh Ibra muy sama yoonu tey ak ëllëg te yoon wi ma tegu tey ji moom mooy buntu yoon wi moom sëñ Cheikh Bintou Fall moom mooy yoon wi moom sëñ Cheikh Bintou Fall mooy Cheikh Ibra ci man mooy sëñ Modou Ablaye Fall ci man mooy sëñ Ablaye Fall ci man ci sama soxna Kumba Fay ak ci ku ma bokkal li ma lay wax laa gëm di sëñ bi gëmuma sama bopp gëmuma fi ma bokk moom laa gëm bu doon nit ki dafa jënd otoom ba pare wala mu yor dara ju rafet wala kër gu rafet ñu ne moo tax ñu jox ko lii li sama mbokk naar yi tàmm def taalibe bi am na lii wala sax sunu mbokk yi yu bare am na lii ñu ne leela am ñu ne nañ ko jox li kii bi muy dajee man xamul lu ma am ak lu ma amul cër bi la yëkkati jox ma ko benn bis man dama tiit te li may dox man ci Cheikh Ibra laa koy dox te maa ngi koy dox ci njabootu Cheikh Ibra ci Touba lépp lu ma man ak lépp lu ma xam ak pas-pas bu ma am man yóbbu naa ko ci njabootu Cheikh Ibra ñooñu ma ko yóbbu ci njabootu Cheikh Ibra ba nëgë ni tey jii am na ci kenn duma ko fàtte dinaa tudd turam sëñ Aziz Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall mu Cheikh Ibra sëñ Aziz Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall mu Cheikh Ibra waajuram wu jigéen di ci waa kër sëñ Cheikh Issa Diène moom màjjal juróom-ñaari téeméer yi ñu takke soxna Kumba Fay mii woolu Baay Faal yi joxe ñaari mbattu teg ci màjjalal na ma juróom-ñaari téeméer dem ba kër sëñ Mbàkke Madina mu ñaani kii sëñ Cheikh Say ci pas-pas bi ne damay tasaat lépp takkaat ko ndax man dama bëgg ñu ne maa maye sëy bi tey ci sama sañ-sañ kooku doxal na ma loolu ci Cheikh Ibra ci Touba bokk naa ci lépp lu ñuy liggéey ci biir Touba kii moom ma jëkk a jox xarum tabaski ci Touba jàng mii moo ko yeewi tegal ma man xaw ma woon ni Touba nit dina ñëw di fi jëlee lenn loo xam ne ci koom-koom la bokk man xalaatuma loolu man damay jóg rek pour war a jeex si ci Touba mais giñ naa ci Cheikh Ibra sëñ Cheikh Say yëkkati na kër jox ma ne ma kaay dëkk indi courant ba sama buntu kër indi ndox ba sama buntu kër ne ma dinaa la tali fukki fan ak benn avant màggal kooku wàññi ma ci aw yoonam yóbbu ma ci yoonu kii nag moo jëkk a yëkkati ndax sëñ bi xari tabaski yooyu muy joxe muy dem ba ay 150 xar 160 benn bis dem na ba 190 bi ñu xoolee ba fii la yem mu naan fàtte naa diw ak diw dañu jóg jégguwaat doxiwaat keroog laa jëkk am chauffeur mu boole ma ak chauffeur ne ma kii moo lay xel di dawala ndax boobu sonn na ñu war a déparé fii war a julli ci Mbuur léegi nag julleetuma ci benn dëkk kii moo tax ma tabaskee Touba ma koritee Touba sëñ Cheikh Bintou Fall kii sëñ Cheikh Bintou Fall xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu Cheikh Ibra moo jëkk fi laa jëkk a tabaski sama tabaski ren ki ma yónnee yére bi ma sol grand boubou 3 pièces dama koo jox téléphone bi ne ko am waxal ak moom kii daf maa terale lii ba pare yónnee nuyoo ci yow bi mu nee téléphone bi da ko ni bëreet ne ko suñu sëriñ ñi ngi lay nuyu mu ne ko kooku mu ne ko Maître El Hadj Diouf avocat sama mbubb korité
El Hadj Diouf avocat moo ko yónnee fii ci Touba moom laa sol démb bi ma àndeek moom sama mbubbu tabaski moo ko yónnee ne ma sëñ Cheikh Bintu laa ko terale kon teraanga ji nga xam ne maa ngi koy dund ak moom sëñ Cheikh Bintu laa jóg ne bëreet war a jóg dem di dem man yoruma essence bi ma war a delloo mu jox ma ko sëñ Cheikh Bintu Fall laa jóg ne bëreet jëm sama kër bàyyiwuma dara sama kër mu woolu ma téléphone ne ma dangaa jekk ma ne ko dëgg rek moo nu boole mu ne ma ne ko jekkuma mu ne ma wàññeekul ñëw séquma ko kenn moom laa séqal jooju taraanga bërki biig bi ma génnee fii di dem kii mii laa yabal ci moom Murit Mbay ne ko neel sëñ bi mu ne ma ne ko sama oto 6 cylindres la te 2 turbo laa yor maa ngi ci moins 3 kilomètres moins 3 waxuma la 3 moins 3 dama dem ba sama réserve jeex ba mu indil ma moins 3 bi ma ñëwee daje ak moom dama ko ne yow de danga maa jiit fi nga jëlee essence di def sama loxo fa lañ ma solalee 27000 ci saa si ci sama oto ne wooteel ñu woote kooku validé kon bu ma bëggee nekk ak sëñ bi di dox ak moom di nekk ak moom itte yi sëñ bi dafay doon sama itte sëñ bi nag daf maa dencal samay bagage ndax nëga di maa ngi dugg ci samay bagage muy dem bu dee ay fan yu nit yi dund bis bu ne mu manqué bis bu ne mu manqué sa fan yi ngay dund bu dee ceeb boo teg di ko dundee bis bu ne nga jël ci bu dee doole ji ne ci yow da ngay dem ba toll foo xamee ni sa doole day yokk nga dem ba toll foo xam ne bis bu ne sa doole manqué sëñ Cheikh Bintu fi ma féete nit yi xamuñu ko dañu indi rek ne man la waaye nag dañuy war a àndandoo ci ngor bu ñu àndee ci ngor nag war naa mën a yëkkati nag lu ma musul a jox kenn indil ko loolu nag ku ci fiir di nga dee man it mi ngi may defal loo xamee ni lii ku ci fiir di nga dee ndax li ma la wax jafe na nit mën a yëkkati ne la nangam te 3000 laa la tuddal fii ma toog bi ma jógee di dem di 3000 laa soxla te nuruwuma benn yoon ku manqué 3000 sëñ bi du ci sama tànk du ci fi may tëdd du ci sama dox du ci sama mbubb du sama warwaay mais nit joxul boppam mais boo ñun dañu jël sunu lépp yëkkati féetale ko te di ko yërëm ndax buñ sañoon di ñuy jëli ji di indi di ko jox di indi di ko jox ndax moom programme am fi mu ne mi ngi programme ab château d'eau ginnaaw château d'eau bi li mu programmé waat kenn mën na ko wax tracteur bu bees ne dama koo indi njaboot gi laa bëgg ñu liggéey tool yi fi sëñ Modou Ablaye Baye amul luye na ku ne wut sa essence rek mu dem te bu liggéeyee ba ngoon essence ba ca dem ku bëgg a am fooy dugal tracteur bi nga dugal ko fa dinaa ci boole jiwukaay yeeg dinaa ci boole lépp ba sëñ Moustapha Lakaram seen ko wane mbëggeel ci moom ne ma na nga ànd ak moom ngeen ñëw ne ko juróom-ñett li nga am benn ren juróom-ñett laa ci am fi ma tollu tey te bàyyi la ci moom kon nag moom foofu loolu sëñ bi am juróom-ñett moom war naa dem ba am ci 16 amin laay kon nag yow laay mi gane si Cheikh Ibra rasulullahi moo gane si Cheikh Ibra sëtu rasulullahi moo gane si sëtu Cheikh Ibra Fall man sëtu rasulullahi maa seede loola foofu nag laa la ni fa la nu bokke nun bu nu dee shérif ca kaw a kaw nee yow ngay shérif bërki démb rek waxuma bërki démb nga soog a doon lii mais sa maam boo nee nii jot ko ñun nag dañuy raam dem raam pour àgg ci sunu maam te ba nëgë ni tey dañoo foog ne sunu maam a ngi nii sunu wet dañuy wéeru ci moom rek ne ko maam kii de moo nu jooyloo wala maam kii moo nu fompali rangooñ kon nag sëñ Cheikh Bintu nu ngi wéeru ci lépp lu nu am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci góor yàlla yi ci gën a kawe ñu yëg leen ñun ci diggante baay bi ñu jur Abidine ci diggante Sid Ahmed ci diggante yow baa tur moo musul tudd ak yow nga xam borom duñ ko tudd ndax ni mu toll diggante Sidi Yahya moomu ñu naan Sidi Yaaraf Sidi mi xam démb ak tey ak sabar maamam jaar ci imam alam li fi jaar lépp Cheikh Abdou Seydi Abidine Cheikh Abdou Khadre Jeylani Yahya al Zayd Wazayni
bawuñu kenn ba ci Assane Musaana Assane sibti Faatumata Zahra sëñ bi loolu lépp ñu ngi koy ñaan ci fii nga nu féete yàlla la ñooñu fekk si yàlla bu nit yan ci sa gàcc yow mii di sëtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaan ci bis boo ñëwee fii addiyee sëñ bi di fas wala muy nag wala muy gëléem booy boole ak ñi nga àndal ngeen yóbbaale ko te bis boo fi duggee nee naa la sëb duggee gën a neex bu président ndax président ñëpp mën nañ koo bañ a jublu waaye yow boo duggee kuy wax laa ilaaha illallah ba ci catholique yi ne ci église bi sëb ñëw dina ko neex keroog fii ci dëkk bi bis bu lay ganale kon nag ñun ñi ngi jàppe ni kii sunu maam li tax ñu sàkk lépp mooy sa maam moo juddu ba mu jot mu dem géej yàlla fekk ko ci biir géej ga ne ko wax yow la neen aji boo daay la bi mu jógee wàcc si ñëw commencé ko loolu mu door di ko commencé ba nëgë ni tey ba ci yow mii nga juddu ci ba agsi fii fekk sëñ Cheikh Bintu juddu fi fekk man ma juddu fi nu bokkandoo daje loolu boobu yiw tey jii moom nga indaaleel sëñ Cheikh Bintu yiwu Cheikh Ibra Serigne Touba moom nga fii jëlewaale ak bu rasulullahi samaam delluwaat kon man fii laa ñëwee rek di wane ne yow kii ak kii li ngeen bokk lii la ndax xaadimu rasul li mu yëkkati lépp mi ngi ko jëmale ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allah subhanahu wa taala ñii te li mu jëmale ci loolu la yoon woowu mooy Cheikh Ibra kon nag sëñ bi laay yow de yoon wi nga tegu alhamdulilah rabbil alamin ñu di la ñaanal sa kàddu gën a kawe sa mbooloo gën a bari sa barke maam fekk la faa su ne ba ci Cheikh Ibra nag kuuram gi sëñ Cheikh Bintu yore lépp lu saay-saay ne sa wet kuur googu di dal ci kawam sëñ bi maa ko amin waaye jërëjëf waay loolu nag moo waral léeg-léeg nit sob loolu daal ne waaw Chérif moo toog ci moom la samay mbokk ngi fii Kébémer fii samay doomu baay waa kër Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ñi ngi Kébémer kër gi ndey sëñ Modou Kara kër gi mu ganee àdduna ci kër gi fii kër Moussayin Aydara ak kër Khalifa Aydara mi ma uuf tudduma ñi ngi fii samay mbokk ngi fii ñu dee leen di wax ulul baar mais ñoom ak ñeneen man ni ma nekk dañ naan diw fi mu toll nekk nii te man li may dox ci fii laa koy doxee man li may dox raama ko yor li may dox ñëw fii fekk sëñ bi di bësi tànkam di ko bës di ko siyaare man li may dox ci fii la ne yow li ngay dox fii la ne waaye sëñ bi man li may dox nag ñëw nag di bës nag loxo sëñ bi nag man li may dox man fii la ne man li may dox fii la ne waaye juddu fii laa toll na le man dox man daal daa am lu may dox mission bu ma ne sama mission fii la ne yàlla jox ma soxna soo xam ne nag heure bu ma geesoo nii rek mu ne ma continuer waat kon waa soxna si lii ak lii mu ne ma demaat te maa ngi seede Xaadimu Rasuul biñ jógee bay départ di ñëw daf ma ne sëñ bi de mi ngi recevoir gan mu ne waaw mu ne ñuy xalaat ne dañu waroon a togg yóbbu fa ñu ne mënuñu loolu tey temps bi gan gi ñëwee ak ñàkk a yendu lan la ñu war a xalaatal sëñ Cheikh Bintu ci bisam bi ma ne ko xam naa ci sëñ Cheikh Bintu bis boo xamee ne bu gan gii doon ñëw man la naan ñu ngi koy teeru ci Ngaabu wala ñu ngi koy teeru ci Diourbel fa la ñuy àndeek moom délégation bi jiit lañ te bu meree ni weeru koor téeméeri oto ak fukk ak ñeent mel ni saari alxuraan ñu déparé fii muy yóbbu ndogu yu jëkk te ma xam moom ni muy déplacé wu xam ay taalibeem seen pas-pas xam doomi baayam yu baax yi seen pas-pas xam li ñuy xool ci seen mag jii di seen xalifa di seen baay tey jii seen pas-pas commencé ko ci sëñ Laat mi nga xam ne mooy yoonu buntu kër gi di jëwriñ gi maa ngi parafitoo di ko nuyuwaale waaw sëñ Laat mu sëñ Modou Ablaye ñu ngi lay maa ngi parafitoo di la ziyaare waale di la nuyuwaale ki turu sëñ Cheikh Bintu
dama ko fekk fii ci miraas mi bërki démb fii ma toog njëganaay li mu toogoon moo ko xëccaat joxaat ma toog ci kii waa kër sëñ Touba jox sëñ bi muy soxna May teraanga ji mu jóg taxawu ko nit ñi suba ba ngoon mi ngi mooy baagante rek soxna May sëñ siidee ko jox sëñ bi gisu ko fii la ko xamee doomama sama doom boobu ña nga jolof Touba Ndar Fall ma daal di ñëw waaw mais màggal seen barke la koy booleel lu si war a denc teraanga moo ko ci def ne ma dërëm laa ju mën a ko ci maa leen bokk jur boole ci ay teraanga yu bari moo ko waajal lépp lu ci soxna waajal jëm si këram sëñ bi ko waajal muy teraanga dama xam waaye moom loo ci def foofee nga nekk leen waaye fii moom dara doo ko ci dem xam nga loolu teraanga la teraanga dëgg sëñ Sidi si Abdou Lahad Mbacké doomu xalifa sëñ Abdou Lahad Mbacké ñaan mu yàgg fi te wér amiin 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 noonu mu def noonu la koy juróom si Abdou Lahad Mbacké defoon jël leeram indi ko sëñ Modou Abdoulaye te loolu ba ko sëñ Abdou Lahad Mbacké def sëñ Saliou Mbacké la woo ne ko dama laa bëgg nga demal ma ci sëñ Modou Abdoulaye ne ko dama ko bëgg indi gan sëñ Saliou Mbacké ñu laa la wax de ñi nga xam ne moom lañ mujj gis ci njaboot sëñ Touba bi mu ñëwee Mbacké la fekk sëñ Modou Abdoulaye boobu mi ngi benn 607 xaw ma bu vert olive 604 vert olive moom la yoroon yaakaar naa sëñ góor a jéey moom daal oto ba mu nuyoo ku ñuy wax Modou Abdoulaye jéey moo ko njëkk gis taw ñu wax ko sëñ Modou Abdoulaye teewul sëñ Modou bi mu ngi nuyu ci buntu kër bi ab forog la ko nuyoo ak li forog bi ànd mu téye ci loxo yi mu daal di wàcc mu wax ko li mu ko wax li ko Sëñ Abdou Lahad Mbacké ne ko soo demee waxal ma ko sëñ Modou Abdoulaye sëñ Modou Abdoulaye ne ko nee sëñ bi nu mu ko bëggee rek fu mu ko bëggee rek bu dee njaarim bu dee Mbacké bu dee mu ne ko kon dañ ko defalee njaarim loola ba muy ñëw soxna mayam Serigne Touba Serigne Touba mu gis ci leer soxna may mu sëñ Touba waaw moom moo indi loola moo ànd ak kooku ñëw njaarim ba soxna may mi ma doon ñaanal fii keroog waaw te Sidi Diop bi borom këram Sidi Diop waaw soxna may moomee moom la sëñ Modou Abdoulaye tudde soxna may borom Touba kon loolu moom la sëñ bi noonu macha allah waaw loolu nag kon sëriñ ñuy sant rek waaw ndax nit bu nekkee ci li mu war a nekk waaw la nga war a wuti moo lay fekk si wallaahi maanaam li nga war a nekk ba ci nekkee la nga war a wuti moo lay fekk si waaw moom mi fi nekk jàppewuñ ko soxna borom kër gi lañ ko jàppe nga wata borom Tuubaa lañ ko jàppe suñu sëriñ lañ ko jàppe jërëjëf bu dee soxna moom feneen lañ koy wuti waaye moom daa ñëw këram di suñu sëriñ waaw moo tax waaw ma koy seere waaw di ñaali sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tamit amiin dangaa wax léegi ba tudd saari alxuraan yi téeméer ak fukk ak ñeent moom la mu tëjee suñu ñaan fii suba jëme ko sëñ Mountakha ñaan yàlla mu am ko jëme ko amiin ak Sëñ Laat ñaan yàlla mu am ko jëme ko ci sëñ Cheikh Jëmbu Fall ñaan yàlla mu am ko amiin ñaan yàlla ñu am ko ci suba amiin xam nga li mënul tëjee suñu ñaan suba te boobu ñëwagoo wallaahi mel ni ñu waxoon ngay toppaat jërëjëf nga tudd weeru koor tudd limi saar alxuraan yi ci oto yi waaw muy téeméeri saar af ko ngeen kon alhamdulilah alhamdulilah non da ngeen dafa connecté ak man rek xam nga moom tubaarkàlla léegi oto bee nag kër nga oto bee sama waajee moo ko liggéey addi kii sama rakk la sëñ Ablaye sama rakk sëñ Ablaye waaw moom sëñ Abdoulaye Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar mooy woy juróom waaye mooy woy juróom foofu sëñ Modou Abdoulaye Fall la waaye moom ñoom ñu xale jàmbaar lañ moo ko rakkam sëñ Ablaye moom mooy maam Cheikh moom mooy sëñ Ablaye rakk ja moo nekk université waaw waaye ñoom ay jàmbaar lañ ay tànk waaye jàmbaar lañ waaw moom it ci njaboot gi la ci kër gi la waaw ñoo bokk si xew ñoo bokk lépp waaye oto bee Sidi sama xare boobu Sidi waaw
kii di Fall moom mi ngi ci daara ji fii. bi nekk waaw ki ma mos a waaw boole ma yóbbaale ko benn bis. waaw bii léegi la ma ko indil. ñu def ma koo liggéeyal jox ma ko cadeau. waaw gis nga ko limousine américain la. waaw moom la ko def boo xam ne dafa am salon am lépp ci biir. am lépp. am écran kii am lépp daal la ci biir. waaw gis nga kon ni mu ko liggéeyee lu yéeme la waaw moo tax ma la koy wan ne day ubbi ko day daw day def lépp. jublul foofu tuuti waaw day daw day def lépp. waaw di ko moom oto bi la. dëgg la waaw kon daal lépp rek ci teraanga yi la. sëriñ bi daa ñëw andil ma kaamil nees tuuti am sama téere bu ma réeroon feeñ boo xam ne ci biir barabu suñ tubaab bi. la ko suñ am di buso jëlee jox ma ko ne ma des si jàng. si ñaanal sama jur suñ mën Abdoulaye. ma teg ko fee nga xam ne saa bu may fee laay bang bee su may jàng alxuraan. bang bee laay toog. su may jàng xasida foofu laay toog waaw boo dama ko féetale noonu ma teg ko foofu téere bi dem waaye yàlla dogal na téere bi feeñ sëñ bi ñëw téere bi feeñ. alhamdulilah. dégg nga bu ne suuti sëñ bee ñëw indil ma oto bee. xam nga maanaam bu baax la. bu baax la ne ma limousine bi yow laa ko liggéeyal 4x4 limousine te barke Cheikh Ibra Fall su ma waxoon ne dama ko bëgg balaa mat weer. nga am ko bi dina ma commande bu mel ne ma commandal ma ko dañu ko commande andil ma ko. xam naa ko waaye man damaa waxoon fii ne man bëgguma dara lu mu ngërëmu yàlla waaw fii laa ko waxoon waaw dégg nga barke Cheikh Ibra moo ko waxoon doggu ci. xam naa ko balaa mag ñetti weer dinañ ma ko indi fii xam naa ko keroog bis ma nekkee ne sama wajur te suba ga laa maye sama oto dama liñ naan miraasu dama farax sama bopp ne nag léegi lu ma yoraat nag sëñ Modou Ablaye ko moom waaye la ma wutal sama bopp lépp la ma ci mën a joxe naa ko jël sama 406 may ko sama sëfoor taxi ma dikkee ne ko dama la koo jox waaye mayu ma la ko ngir may la ko dama la ko jox ngir loo ci liggéey tiyaaba ja mu nekk sarax ci ñu ko jëfandikoo fekk sëñ Modou Abdoulaye fa mu tëdd bu ci def lu neexul yàlla loolu mooy sama sart ak yow mu ne ma waaw ma ne ko nag koo ci mën a dimbali la nga ko ci dimbali loo ci liggéey ku ca lekk dépense ba ak lu ma doon nekk sarax fekk sëñ Modou Abdoulaye fa mu tëdd di ko fa jëriñ ci bàmmeelam looloo tax ma jox la ko keneen ma ne ko jëlal oto bi nee nga oto nga bëgg di ko ñaan sëñ Modou Abdoulaye ma ne ko jox na la ko bu nekk tey joxoon naa ko mun naa ko téyel ko jël ko looloo tax ma jox la ko loolu tolluwaay la ñëpp mënuñ ko ñëpp mënuñoo joxe oto waaye man oto ak oto meew ñoo yem ci man waaye waxtu nekk yaa ngi indi sa oto Ford américain bu jar 100 millions commande di wax arabe di wax anglais ordinateur bi boo waree kii sama la taxawal jógee ba Arabie Saoudite oto bi fu ma bëgg dem ci biir réew mi yaay taal sa oto yóbbu ma sama yeneen oto topp ci sama oto rakk topp ci sama oto taalibi topp ci oto bi ma Cheikh Ibra Dieng ma nga jox ma nga ne Mercedes ma nga ne ci Lamine Thiam mu koy defaraat léegi mu mën a ko jox ko Thierno Diouf mën ni ko gaari ko fii doyul ma ko dara waaw waaye li ñuy jëriñ dëgg mooy li ñu yàlla denc ëllëg waaye fii li bi ne ay teraanga la rek jërëjëf Fall moo tax ba ki dem ma wax kii ma ne leen ci màggal gi ma ne leen adduna bi ñuy dund noppi na dund nañ ko ba bu yàgg ba mu jeex ma ne leen yàlla film bi lañ ma ne leen misaal bi mooy dañuy tourné benn film ca New York wala ca Canada wala feneen wala ca France wala ñu tourné fii benn théâtre fii ci Dakar def ko ay épisode ba talaataa ñu teg benn altine teg benn muy ay séries yoo xam ne nit ñi sax day bàyyi seen waxtu yi ñuy war dafa ñëw concentré wu ci di ko xool mais moo ne loolu tourné nañ ko ba noppee nit ñaa ngi koy xoolaat adduna bi noonu la demee yàlla dawal na film ba mu jeex fi ne koy toppaat nii rek di ko teg par épisode bi sa yàlla teg benn épisode bi yàlla sàkk rek altine mu teg benn talaata mu teg benn topp ko ci semaine bi rek ba semaine bi jeexee weer bi at mi mu lem boobu sànni fee waaye jeex na pare na jërëjëf loolu rek la alhamdulilah waaye nag loolu yàlla rek moo ñu koy jagleel moo ñu koy jagleel nun jërëjëf waaye
dara daan suñu bëgg-bëgg lu yàlla ak waa këram njabootam. jërëjëf jërëjëf. yàlla moo ne sama gaay yi yàlla yi ay gaayam nag mooy ñii mooy sang bu tedd bi fi ñëw tey gane si fi. wallaahi jërëjëf laaj. man daal sama xol sedd na. alhamdulilah. sama xol sedd na gis nga esprit bi xaw ma esprit la xaw ma. waaw léegi upp ne. waaw. 6 millions la jar wala 7 millions ki ma ko andil. juróom la si jënd 5. di sama wëllëre te ba nga xamante ak moom. sama waajur a ngi dund. te mosul gis sama waajur. mu woo ma ñëw. mun a yónnee ma ndaw ma yónnee ko ndaw mu yëkkati 400 000 xaw ma jox kooku ñëw jox ma ko mooy ki ma jënd léegi ndox mi nii. ne ma ndox mi may naan moo koy jënd. kooku ñëw jox ma ko ma ñu fekk sama wajur fi mu toog ci Fuuta Gol ci tool yi mu doon ruuj. ma yëkkati ko soxna mag ci fi mu toog ma ne ko Fall kat xam naa ne liggéey bi dafa mel da ngay yeewi mbooloo mi. ba ñu waaj a delluwaat Touba waaye lii dafa mel ni mën na gaasuwaan. ñu ngi ko ci barkeeloo. ma ne ko nag damaa bëgg ki ma ko jox muy sama wëllëre nga ñaanal ma ko moom nu mu tudd ma ne ko Boubacar Camara. Boubacar Camara ma ne ko mu ne ma ma ne ko Boubacar Camara moom Serigne Saliou. moo ma ko jox damaa bëgg nag nga ñaanal ma ko yàlla fayal ma ko. yàlla fay mu ne incha allah dina am lu baax. Boubacar Camara moo jënd climatiseur yi bi ñu liggéey kër Sëñ Touba gii. fekk njëkkoon naa jënd juróom yoo xam ne ay Samsung la. yoo xam ne benn bu nekk 2 chevaux la ñu indi ko mu jëndaat juróom yii armoire yi tey boo demee kër Sëñ Touba ga cérémonie màggal Touba fi ñu koy defee. nga ca biir suuf ak ci kaw ñaari salon yooyu. nga xam ne benn bu nekk mën naa jël léegi ñaar téeméer nii. waaw. ñu sant ko sëñ Sidi Mokhtar sant na ko sëñ Modou Abdoulaye mu dem njabootam eggale ko ginnaawam nga xam ne ci suuf mën naa def ñaar téeméer ni ci kaw maa def ñaar téeméer ni ak sécurité ak nekk en l'aise. bu fa doon fanaan bu fa doon yendu nga xam ne kenn du fa toog di étouffé wala tàngoor di la sonal wala ngay xëm wala dara nga xam ne ngay nekk en l'aise mel ni yaa ngi sa kër. doo yëg sax ne yow yaa ngi sa kër ci ni nga ko bëggee. foofa climatiseur yooyu Boubacar Camara sama xarit maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla defal ko taw. amiin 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 yàlla defal ko. amiin amiin waaw amiin. loolu rek la. kon lu baax moom ku ko def da nga koy wax. moom day borom pas-pas la. jàmbaar la kon nag si doon ma wax rek noonu la demee. jërëjëf Fall ñaan jërëjëf yàlla doon xéewal yi. amiin amiin Fall amiin. sant nag sëñ bi ñu ñëwee sama xol dafa sedd. ba lu ma bëgg a wax xeeb ko. dëgg la Fall dëgg la dëgg la Fall jërëjëf. waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm. ñun nag ak ñëwaatam fii rek lañ yàq. waaw day ñëwaat loolu moom waxtaan nañ ko. xam naa dañuy ay côté janvier rek incha allah début janvier. ñu waxtaanee ko programme ko rek. ndax mois de février xam nga mooy doon maam Seydou bu Ndiaye ji. te maam Seydou bu Ndiaye ji moom it day dekk xew-xew bu xaw a kii. moo tax dañ koy programme noonu incha allah. waaw bu ko defee dina nekk loo xam ne daal dina nekk xew-xew bu yaatu. waaw jërë ngeen jëf baax na kon jërëjëf. yàlla naka sama borom gën a defal ay leer. ki nga xam ni itam moo ko fi uutu muy Serigne Cheikh Bintu sang bi dafa yónnee ci yow ay kàddu ginnaaw ba nu la nuyoo ba pare di gën a feddali kóllëre gi di gën a feddali wàccuwaay wi sëriñ bi wax dëgg yàlla am na mbégte bu baax ndax lii yombul bu yàlla dogalee comme ni mu ko waxee gise bi mën naa ni ñetti yoon la am te benn bi man bi muy am fara ma fekk ndax kër gi mu doon mayee xale bi ëtt bi ñu ko doon mayee man fa laa dëkk Papa Lamine Fall moomu sama nijaay la ci man kon daje boobu ngeen fa daje woon man seede laa ci daje boobu wax Papa Lamine Fall moomu nijaay la ci man te ëtt boobu laa dëkk kon wax dëgg yàlla sëriñ bi bu yàlla defee kóllëre dox ba mu jógee Yoof léeg-léeg it mu nekk Cambérène jóge fa ñu ñëw fii ndax kóllëre rek
comme ni nga ko waxe ca maam ya la woon ba tey kóllëre gi di dox ba yàlla mi nga xam ni dara tëwu ko exil kóllëre gi fii kon sang bi nee na mu ngi lay sant bu baax mu ngi lay gërëm bu baax mu ngi lay ñaanal itam yen bii nga xam ni yenu nga ko yàlla na sama borom téeñal la yàlla na sama borom taawul la sa yen ba doo ci gis lenn lu la jaaxal lenn loo xam ni itam dina am rëq-rëq ci yen bi ak itam lenn loo xam ni dinga ci xalaat yàlla na ki nga xam ni moo la yen itam téel la sa ndëggu ndax wax dëgg yàlla lii sëriñ bi mu nuy yombul waaye nag hal jazaaw ixsaan ilal ixsaan comme ni ko alquran waxee lu baax moom lu baax rek a koy fay te wax dëgg yàlla toogaay bi ba nu fi toogee ba léegi ay xoli cofeel rek lañu fiy gis wax dëgg yàlla ndax arab bi day wax ni rujulul asli ilal asli aslun cosaan boo ko dellu see si cosaan rek la lay jox te fii lii nu fi def tey lii mooy cosaan bi lii mooy cosaan bi kon sang bi mu ni sant na bu baax gërëm na bu baax ñaanal na la itam lii nga xam ni def nga ka fi muy teraanga yàlla na ko sama borom ful yàlla na ko sama borom ful wax dëgg yàlla kóllëre gi téye woon na ko waaye gën na koo téye itam ndax dox sax dañ naan na seqil benn tànk ba pare door a teg bi ci des kon defe naa comme ni nga ko waxee lii benn jéego la rek yeneen jéego ngi ci kanam insha allahu kon dañuy ñaan li ñuy wax awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uul kóllëre googu dox seen diggante yàlla na nu ko sunu borom sàmmal ak mag ñi nga xam ni ñoo tax itam kóllëre bi am dañu koy ñaan bu baax di ko ñaan ci barkeb Seydina Imaam Allahi di ko ñaan ci barke ahlu bayt yëpp di ko ñaan ci barke urumi ku nu toog tey muy sëñ Modou Ablaye ñu ngi koy ñaan ci urumam bu tedd bii te di leen wax ni nag ñoom seen dem seen ginnaaw lañ gën a man seen kanam defe naa ni kóllëre gi itam lu ko neex la ndax su ko neexul woon kon du am ndax ñoom seen ginnaaw sàmm ginnaawam la gën a man kanamam kon kóllëre gi am fii nu ngi ñaan sunu boroom yàlla na sunu boroom téye ko ba ngeen teere defe naa ni sëriñ bi kàddu yi mu waxoon ëpp na lii lool ëpp na ko lool jëmm ji wax nag moo matadi te itam comme ni nu koy waxe sa kilifa bu la yóbbantee di nga bëgg a wax lépp waaye parfois xel tamit day fattu waaw kon Alassane sang bi nee na itam mu ngi gërëm mbokkam mi Chérif Aïdara itam sang bi nee na day wax ni jotaay bi dey mag ñi sunu dellu si waatoon daanu bég lool daanu bég lool daanu bég lool te itam ñun daal bëgg nañu daal sang bi nee na ñun dey bég nañu lool bég nañu lool Chérif mi ndax Chérif mi lii mu def nii yombul de yombul de yombul de yombul waaye tuuti nañu waaye tuuti nañu si ci di ko jox ay conseil ay conseil waaye fi mu jàpp nii de waaye fi mu jàpp nii day na fa gën a téye na fa gën a téye de fi nga jàpp nii fi nga jàpp nii gën fee téye xam naa ni day xam na ni day kii nga téye day ku am kóllëre la wax naa ko ci suba sang bi neen wax na ko ci suba booba booba ñëwagoo de ma ne ko sëñ bi mu ni ko sëriñ bi ñaari yoon laa la gis tey mooy ñetteel bi tey mooy ñetteel bi ñaari yoon yi ñu gisee yëpp ñaari yoon yi ñu gisee yëpp
waxuñu de dañu nuyonte rek dañu nuyonte rek dem waaye bi ma ko gisee waaye bi mu ko gisee ma ne libaas mu ne libaas kii nitu yàlla la nitu yàlla dëgg la nitu yàlla dëgg la dinaa fexe ba dem këram di seeti ko ba seeti ko kon fi nga téye kon sang bi nee na fi nga téye foofu la ma dégg fi nag sang bi nee na mu dégg fi nag kàddu gu ma neex léegi kàddu gu ko neex léegi moom mu jëmale ko si moom mu jëmale ko ci soxnaam muy kàddu gu ma neex lool muy kàddu gu ko neex lool léegi rek soxna yi tegee teraanga di soxna yi tere teraanga yi Chérif mi ngi koy wax Chérif mu ngi ko koy waxaat mu ngi koy déglu bu baax mi ngi ko koy waxaat kon moom mii sama doom baay la doom baayam la sama mag la magam la sama lépp la léppam la Mbàkke ñu ngi lay siyaar bu baax kon soxna May Mbàkke ñun ñu ngi lay siyaar bu baax ñaanal bu baax a baax di la ñaanal itam bu baax a baax waaye it sang bi nee na waaye it maa ngi ñaanal mu ngi ñaanal Mourtala mi sëñ Mourtala mi ak Lamp ak Serigne Lamp mi ak seeni mag ak seeni mag Gandey waa ndax Gandey olof dane nee na olof dani ñaar yii kenn mënu kaa tere gan kenn mënu kaa tere gan xool ak suñu bee nettali suba ba tey sëriñ bi nee na suba ba tey yéen ñaar lay xool ñoom ñaar rek lay xool ak seen mag yi fi jóge ak seen mag yi fi jóge wàccuwaay bi ñu jox seen mag wàccuwaay bi ñu jox seen mag ji te loolu mooy li jaadu duñ fi ñëwoon ngeen ber seen saawo wala ngeen doxale neneen amaana dañuy tiit waaye ba ñu ñëwee yéen ñëpp da ngeen a sukk ni ko yow la kon yàlla na yàlla fay leen kon yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla fay leen wallaay maa ngi leen soo gis de wallaay sëriñ bi nee na mu ngi leen door a gis waaye ku leen naw la waaye ku leen naw la ku leen naw la ku leen bëgg la ndax lii ngeen def mooy yoonu kër Sëriñ Tuuba mooy yoon wi de mooy yoon wi te sama maam Cheikh Ibra Fall xam ngeen ni lu mu am ak taalube si Sëriñ Tuuba moo ko may bu leen wàcc yoon sang bi neen bu leen wàcc yoon wi yéen day xam ngeen ni ba Sëriñ Tuuba rëddee rëddam wa ni ku weesu rëdd wi safara nga jëm maam Cheikh Ibra Fall daf ko weesu ñu laaj ko lu tax mu ne man xaw ma àjjana xaw ma safara loo xam man sëñ bi rek laa xam man sëñ bi rek laa xam man sëñ Tuuba rek laa xam kon loolu gis ngeen ko ci yéen sax leen ci nekk leen ci yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla barkeel leen yàlla na yàlla dolli seen xéewal bu baax a baax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam ndaxte li ma waxoon sànq rek boo jógee ñëw fii njabootu maam Seydina Limaamu gépp jóg ñëw fii njabootu Seydina Isa gépp jóg ñëw njabootu maam Abdoulaye Thiaw Laye gépp jóg ñëw kon tey Yoff gépp ñu ngi fii Laayeen yëpp ngi fii ci ëttub kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci fan ëttub Cheikh Abdoulaye Fall Ndar tey ku yore mboolem njabootu maam Seydina Issa njabootu maam Abdoulaye Thiaw Laye da nga naan maam Abdoulaye Thiaw Laye tey moo jiite njaboot gépp kon nag njabootam bu ñëwee wàcc fii ëttub Cheikh Abdoulaye Fall Ndar kon ñaari Abdoulaye rek la wallaay dëgg la Abdoulaye la ak Abdoulaye fekk siwaat doomu Abdoulaye moom Mouhamadou Abdoulaye lépp Abdoulaye dëgg la de kon loolu ngëneel suñu borom la waaw kon day mel ni bunt bi ñaari Abdoulaye ñoo ko tijji rek ñoo ko dox waaw kon nag ginnaaw buñ la santee Serigne Jibril buñ la santee di la jaajëfal ak délégation bu tedd bi nga àndal
boobu ba léegi bi ñëwee ba léegi ñoom it ñi ngi zikkar ñi ngi tudd yàlla di def ay ñaan xam naa saal bi moom wax dëgg yàlla bég na seen jotaay ndax bu suba ba léegi ñu ngi fi zikkar yéen fi tudd yàlla yéen fi waxtaane gaa yu baax yi loolu nag li muy tegtal rek mooy fa ngeen jóge la fa am rek ngeen indaale fii ndax bu fekkoon ne da ngeen nekk ci leneen di yëngu ci leneen ni loolu rek moom ngeen di wane fii ndax nit ku nekk fa mu jógee fa mu jëm lam fa yóbbaale maanaam la am fa mu jógee rek moom la yóbbaale fa mu jëm kon nag sëñ bi sëñ Jibril ñu ngi lay sant bu baax Seydina Jibril di la sant bu baax di la xamal ne kóllëre gi jàpp nañ ko bu baax te incha allah dinañ ko dox bu baax a baax a baax waaw si njaboot ci diggante ñaari kër yëpp ndax lii ci suba wax naa ne maam Cheikh Ibrahima Fall ku jaxasoo woon ak njaboot googu la waaw ndax wax nañu am na lenn ci njabootu sang bi nekkoon ak moom ci gànjool wala ci boori ndànd waaw kon nag doxin wi wenn la bëgg gi benn la lislaam gi genn la wallaay wallaay kon nag ci kàddu njaboot gi yëpp ak sama rakk yu baax yi nga xam ne suba ba léegi maa ñoom ñi ngi nekk di ma jàppale ci seenu nekkin waaw boo ñëwee sax da nga naan dul samay rakk ndax dugal ko nga talaa nga fi mu takk kaala gi sëñ kii noonu nga ñoom sëñ Xaadim ne la ñoom ndeysaan ak lam di nga sëñ Maamun suba la fi jóge sëñ soye bu léegi la fi jóge te ñu su bëri sax dañ koo desee yëg waaw ndax dañ fi amoon ay ndaje ba ma yeewi leen ñu war a dem gàmm ji waaw waaye tuddikat yàlla yooyu ñoom it léegi laa leen dajale ndax ñoo la waroon teeru waaye nag incha allah bu ñu ko jàppaatee rek dina gën a yaatu incha allah soxna Mayit moom gis nga ko mooy noonu toppatoo noonu waaw moom ñu ko dëgg yàlla njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacke la koy moom ngeen ñaanal ko bu baax rek di sant nag Chérif bu baax a baax moom di ko gërëm ak soxnaam soxna Kumba waaw mooy waxtu nekk nii lay def ci kër gi waaw nii rek lay def waaw waxtu nekk nii lañ koy jàppoo ba biig ba daanaka ba minuit ñoo nekk fi bëkki dem ba 2 heures du matin ñoo nekk waaw waxtu nekk ñooy nekk kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant ci gàttal daal mbégte daal mënut a weesu mbégte kontaante mënut a weesu kontaante xol bu sedd mënut a weesu xol bu sedd sa jéego yi tedd yi nga ñëw fii rëy na lool si ñun ñu ngi sant nag libaas sa taalibe di ko beral ak cant moom ci kër gi la waaw moom fii lu fi xew mooy jiitu yor organisation bi dégg nga mooy nekk chef de protocole bi lépp boo ko yore waaw moom ñu la koy géréel sa njaboot la wax dëgg yàlla njaboot la koo xam daal lu baax la fi nekkee waaw waxtu nekk am na kóllëre ak kër gi koo xam ne lu mu téye la waaw kenn xamul sax ne dégg nga moom fii lay siyaar wala faa lay siyaar te loolu dañu koo yare noonu waaw njabootu Baay Laay amul si kenn si jabaram koo xam ne di nga ko gis di ràññee la fee la bokk wala fii la bokk waaw loolu nag dañ leen ko yare kon nag yaaram ñu ngi leen sant bu baax di la gërëm ñu ñaan yàlla nañ suñu borom wane waat si jàmm amiin yaa rabbi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nañ mbégte xol bu sedd lool waaw kon nag xanaa da ngay def ñaan rek waaw dama andi yaa ngi ñaan waaw moom bi yaa ngi ñaan gan bu ñëw sa xaw gan sa kër nga ñëw yàlla taxaw la amiin yàlla taxaw la amiin yàlla taxaw la amiin yàlla bàyyi la amiin yokk sa teraanga bu baax a baax amiin dafa gépp xacce amiin bi xormati la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu amiin